بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. li ñu fas yéene nettali fii noo ngi koy tàmbalee ci nettali bi nga xam ne moom la sëriñ Soñ bu def muy guddi goo xam ne dafa waxtaane lu bari ci mbiri sëriñ Touba. guddi googu moo di guddi ajjuma goo xam ni mu ngi taseet ajjuma ji doon fukki fan ak ñett ci weeru rakkaat ji gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak juróom-ñeent di waxtaan woo xam ne sëriñ Cheikh May ak sëriñ Mor May ak man ñi di Moustapha Mbacké moom sëriñ Salihu noo ko fekk gannaaw bi it ci mujj Ibra Gaye moom sëriñ Abdoulaye fekki na ko. mi ngi tàmbalee waxtaan wi ci bi ñu jàmmanteeg sëriñ Cheikh May di ko laaj njaboot gi ba mujj ci ne ko foo bay wax ko ne ko fu ñuy wax tàgge foofa laa bay ma wax ko ne ko foofa xam naa ko sëriñ moo roq yu bu sama moo doonoon ay toolam mu wax ko it ne ko ndax sore na ak Tindóodi ne ko ci yoonu Tindóodi la mi sëriñ bi far di fàttaliku ba mu nekkee Tindóodi tàmbalee fa nag waxtaan yi muy benn naar boo xam ni sëriñ bi moo ko boole woon nag sëriñ Modou Moustapha mu nekk foofa di ko ràññ ko ku doy ki man koo xam ne ci borom cër yu mag yi la bokk. ba mu fa nekkee buubu rek la doon def foofa ci dëkk boobu di Tindóodi moom naar boobu pinc moom yëpp bu xëyee day set boo fa aw fos rombee wala mbaamu wala nag wala gën juru def fa dara sa saasa lay daal di jóg tonni ko buub ko defaraat ko ba mel ni meloon. naar boobu lu kiimaanoo am ci ndax benn bis ñuy jàng gàmmo wala daal ay jàng yu fa am taalibe yi dajaloo di jàng xasida soo ko daal ñëwal bokk ci njàng mi mu ne leen man xasida yi Sëriñ Tuubaa sama xol dafa woyof attanu ko ñu nga ko ci mu ne leen dafa am ci jamono yu jëkk yi di nitu yàlla ku baax koo xam ne dafa mas di déglu ay tagg yu ñu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jékki-jékki rek di ko déglu ba yàgg mu jékki-jékki ne daal di jaare noona rek faatu. gaa ñu ne ko waaye ñëwal rek loolu bokk ci suñu jàng ñu jàng xasida googu ñuy wax min niya tàmbale ci alqalbu min niya fi zal yawmi qad salima min kulli raynin wa birrahmani qad alima ñu jàng xasida googu muy dëbbi taalibe yi ñu di ko aw ba agsi ci aslamtu rabbi aslamtu kulliya lil baaqi bi ahmadina nuuri alladi xaana aw yaati kaman qaduma bi mu tolloo foofu rek bu jékki-jékki rek fudd ne daal di jaaxaan rek jaare noonu met am na ci gànnaar fekk booba muy nettali ki ñuy wax Modou Fall alxuraan mu wax ne moom ci boppam moom naar bi moo ko nettali moom sëriñ Soñ bu nee na naar bi dafa ne mbir mi daal ni mu demee dama bokkoon ci biir koo xam ne dañoo fonk alxuraan lool nga xam ne ku ko mënul rek daanaka duñ la tekkil man itam may ku naqarim xel jàng naa ba sonn waaye bu may jàng dama koy yéex a xam te bu ma ko xamee di ko gaaw a fàtte ba benn bis nag ma ànd ak sama ñeneen ñaari marom yoo xam ne ñoom it ku ci ne da nga am itti ñu wax ne nañu ànd di si wàll yi ñuy dégg fii daal bu fekkee ne loolu dëgg la ku ci ne lii nga am muy sa itti kon dana ko faj. nee na mu ànd ak ñaari naar yi ñuy dem ñu waxit ne li ñuy def listixaar it moo di su fekkee ne gaaw nañ koo gis ndax dégg nañ ne ku jëfee gis la
bu fekkee gaaw nañ koo gis daal ñu xam ne am nañu tawfiq su fekkee ne dem nañu gis gi jafe nag loola tegtal la ci ne li ñuy wut naruñu ko am. fekk na sëriñ bi fi mu nekk ci gànnaar bari wuti bant tool bi li ñu xir sàkket wala lenn daal yombu fa nga xam ne caxat nii lañ daa wut fexe rek ba def daal luy nuru aw sàkket bi ñu dikkee ñu fekk yàlla dogal tukkër bi sëriñ bi def ñu wërale ko ñag boobu ñu seen sëriñ bi di dox ci biir tukkër bi moom lañ dëkk gis bi ñu leen séenee mu daal di ñëw ba sës ci ñag bi tolloog ñoom daal di àgg suuf ñoom it ñu àgg suuf mu nuyoog ñoom ñu leen fu ngeen bàyyi ko ñu wax ko ñu doonoon seeni itti kenn ki ne ko man di ay bor laa barile ba nga xam ne xajootuma ko moo ma tax a dikk fii bëgg nga fajal ma ko ki ci desit wax moom it soxla yu demee noonu kër gu mu yor ay njabootam yu demee noonu daal Modou Fall nag moom mu ne ko yow nag lu bëgg ñoo xam ne ku mënul alxuraan rek duñ la fa tekkil dara te nag mu jafe ma lool ma bëggoon nga def ci man alxuraan sëriñ bi ne ko wutal li ñëpp yi wut ko mu ne ko man de loolooy li ma bëgg mu ne ko dama ne wutal li ñëpp yi wut mu ne ko loolu mooy sama bëgg mu waxati ko beneen yoon ba mu ñetti yoon naar bi sax tuñ ko mu ne leen baax na jaari leen nee ma tase yéen ak leen ci kër ga li ñu gaaw bi ñu ñëw fekk nañ seen jiitu leen ba toog jaarate ñoom fañ jaaroon kenn ku ci ne wax la mu waxoon mu du falit waxati li mu waxoon mu ne ko wutal li nit ñi wut mu ne ko loolu mooy li ma bëgg waxati ko ba mu ñetti yoon mu sax foofu mu ne leen baax na dal di yëkkati ki nga xam ne moo distaane woon ay bor mu dal di yëkkati xaalis jox ko ci distaane woon dimbali mu yëkkati lam ko war a dimbalee jox ko moom nag mu ne ko demal ca donga yi nag toog fa yow ba ma seet si mbir fekk booba ñu ngi jub weeru koor wax ne weeru koor bi daal li ci des ci ñaari weer wala yooyu lay toll sëriñ bi téye ko fa lu war a mat ñaari weer ak lu topp ba keroog guddi gi ñuy séentoo timis gi ñuy séentoo weeru koor wi sëriñ bi julli timis ba noppi daldi wax ne ni ñu séentu weer wi bi ñu séentoo weer wi ba gis ko ci biir mbooloo mi fekk naar baa ngi ci sëriñ bi taxaw mel ne luy xool ci biir nit ñi di xool ba bëtum daje bëtub naar bi bi seeni bët ne daj sëriñ bi wakk ko naar bi seen ko daldi dikk sëriñ bi daldi koy lëng ànd ak moom wuti ci biir lëng gi mu ko lëng it ñu ngi ko lëng ba noppi taf ko ci boppam nga xam ne sëriñ bi daal da koo lëng ci mbaggam ba noppi tengam ak i baaraamam nag tege ci kaw boppam naar bi muy raay boppam naar bi ci biir raay gi mu koy raay itam ñu ngi koy wax naan ko aataytuka alqur'ana tafsiran tilawatan wa tafsiran wa tajwidan di ree aataytuka alqur'ana tilawatan wa tafsiran wa tajwidan aataytuka alqur'ana tilawatan wa tafsiran wa tajwidan di raay boppam naar bi moom sëriñ bi boole koog di ree di ko wax loolu ñu ànd dem ba ca àgg ci biir sëriñ Sonia bu nee na naar bi ne ko ba ñu àggee ñu àgg ci menn mbaar moo xam ne ak tuuj moo fa nekk sëriñ bi daal di toog ci kaw tuuj bi daal di ko ne topp si mu topp si boobu yoon nag mu dóor bu xaw a dëgër ci bopp bi ñetti yoon ne ko iqra naar bi nee na mu mel ne arafi alxuraan yi dañ ko def ci ndab ma di ko séen ma tàmbalee ci fatiha tàmbalee ci alif laam miim di tari ba agsi ci allah yajidu maa yunfiquuna mu ne ma xif maanaam yemal foofu ma yem foofu mu ne ma demal te santeeg ñu noddugee ci ëllëg si bi ñu julli timis ba noppi di ñaareelu fanu weeru koor woowee di bis bi jëkk ci weeru koor yi bañ julli timis ba noppi mu wooti ma neeti ma iqra ma tàmbalee ci innama sabilu di tari ba agsi ci wallahu yaalamu ma tasnaun
mu ne ma xif yamal foofu ma yemati foofu mu ne ma dellu ba ca bis ba ci sës ma ñëwati mu ne ma iqra ma tàmbali ci wala tujaadilu ba agsi ci fii suduri naasi min al jinnati wan naasi mu ne ma mongoog nag bis bu set rek del def noonu del tàmbalee fa nga tàmbalee woon ci bis bu jëkk ba fa nga ca yemoon bu ca ëllëg saa nga tàmbalee fa nga tàmbalee woon yem fa nga yemoon bu ca ëllëg saa nga tàmbalee fa nga tàmbalee woon yem fa nga yemoon bu ko defee bis bu ne ñetti fan yu ne nga wàcce alxuraan nee na ma saxoo noonu ci weeru koor bi ba ñu wari mu soog maa yooyu ma delluwaat fa ma dëkkoon ba ma delloo nag fu ma mas a jaar ñu xam ci man ak ñàkk a mokkale alxuraan rek ba ma daata am jàmm fu ci ne dama faa dem ba tarifa alxuraan bañ xam ne mokkal na ko solution bu teg ci ne moom naar boobu mas na ñëw di ko wax ne ko njàngi nii wala fi jàng di wax xumus ak anchar nañ ko bàyyi amul solo ba sonal ko ci lool nee na solution bu nee na mën a ko waaw bi ñuy wàccewaat bi ñu lay jox alxuraan yow ndax yow nga ci woon mu ne ko waaw yëpp a nga ci woon dama koy gis dama la waxoon rek lépp day mel ne lu ñu def ci ndab ma di ko gis waaye nag man su may jàng duma ko jàngale nee na ma ne ko ginnaaw yow daal bañ la koy joxaale nañ la ko ci amatoo sañ-sañu yedd kenn ci yooyu nee na ca la ma ko mujjee wax sëriñ sooy bu ca làmmiñam wu tedd wa mu dellu waxati beneen xissa boo xam ne ñetti naar ñoo ko defoon sëriñ bi ci njaareem ñoo ca jaaroon ak moom ñu wax ne daal dañoo bëgg daal sëriñ bi kasfu bi muy wax ne am na ko muy ñu ko yàlla wuññile lu ne mu di ko xam su fekkee ne noonu la demee lii muy bëgg a wax ku ci ne dana la tontu kenn ki wax ne ñu seet la gën a jafe ci yooyu jamono ci njëriñ wala boog jafe na leen ñoom naar yi ñu ngi ne bu guddi kenn ki ne man daal fii ma toog li ma bëgg mooy ceebub ganaar boo xam ne day mel ni ma bëgg ma reer ci tey ki ci desit wax ne may de li ma bëgg fii ni mooy soowum gëléem te booba njaarim gëléem nekkut foofu fi sëriñ bi xamee su ko fa sax ki ci desit wax ne man de reeru boppam ba muy reer moom sëriñ Tuubaa te laa bëgg a reer tey ñu wax loolu ci biir kër gi ba noppi génn dem ci pénc mën ak toog fa bañ a tey nekkati sax ci nit ñi ñuy toog di toog ba xaaju guddi ñu gis benn waay ŋàbb bool bu mag di jaar ci turu naar bi ki waxoon ceeb bi muy jaar ci turam naan ana fu naar bu ñuy wax diw nekk fekk penc mi boobu bu guddee naar yi dañuy def ay géew naka naar bi dégg aw turam daal di ko ne noonu nii mu ñëw daal di ne dégg napp li ci kanamam ne ko sëriñ bi nee na sabreera yow dong bi mu ubbee mu fekk muy ceebu ganaar ñu ne ko yow de li nga waxoon gis nga ko ñu toogati ba tàmbalee naagu ñu gisati ku nga bu këll di ñëw ana diw naar bi dégg ko daldi ko ne maa ngi nii mu ñëw ne ko dijj fi kanamam ne ko sëriñ bi nee na sabreer a ngi nii yow rekk nag yaa ko moom ñu kon de yow de yaa ci des ñu toog a toog bu njël di bëgg a jot ñu gis ko yi laxasaa yi daw di ñëw ana diw naar bi déggu turam ne ko maa ngi nii ne ko dikkal wuyu sëñ bi mu dikkee mu ànd ak moom ba agsi fi sëriñ bi ne sëriñ bi daal di ñor di ëpp këll boo xam ne laaxub daqaare ca ne laaxub jar mooy laax boo xam ne ak jar lañ baxal ba mu ñor ñu toggee ko laax bi fab daqaar ji ñu sukkaru sif ca kaw laax bi it ñu ngi sedd ba fett ñu gis ca loo xam ne lu toll ci ñetti baaraam yuñ ci loqati muy lu tuuti moo ci jóg sëñ bi jañ ko ne ko loolu de ci la noo ci doon seet naar bi ubbi defe ne xam naa ñoom ba gën a neex lay doon tàmbali bëgg ci sëñ bi ne ko déedéet demal ba fa sa morom yooyu nga newoon nga seete ko fa ba mu demee ubbi fekk ko muy loolu moom itam ñoom ñëpp ñu maase la ñu doon séenu ñu gis ko ñoo xam ne kii li mu yor ci yàlla rek la bàyyi ko. am na beneen naar it boo xam ne wax na ne nettali na ko ne ko
ñu di ko wax Abdullahi mu wax ni dafa mas a toog fi ko sëriñ bi dalal ca wetu Lonkil muy ci gànnaaru jumaay njaareem ji mu toogee ba guddi nee na ndaw dikk ne ko wuyul sëriñ bi nee na bi mu jógee rek ba génn ba laata muy agsi ci jumaa ji sab gi xalim ak sëriñ bi sab mu tàmbali ko dégg nee na ñuy dox rek wut ci biir kër gi nee na bi mu ñëwee ba àgg ci di weesu jumaa ji bay bëgg dugg nag ci buntu kër sëriñ bi nee na àgg nag ci nee na mu ne booba nag àgg na ci sab gi xalim ak sëriñ bi di sab mel na liy bëgg a bënn sama nopp nga xam ne daal sëriñ bi bu masaa di bind ci ji xalima gi def daal dayis na nekk fu sore di ko dégg nga xam ne loolu moom ku ne xam na ne rek lii moom am na lu ci làmb nee na yaari yoon la wenn yi bi mu agsee def ko ni yaa Abdallahi mu ne ko naam mu ne ko kun Abdallahi nee na mu ne ko kuntuhu nee na sëriñ bi ne ko wa fi kuntuhul xulfun tama nee na bi ci desit bi mu agsee def ko ne yaa Abdallahi mu ne ko naam mu ne ko qiyaamul layli da'bu saalihin nee na mu ne ko maa lii wala qiyaamul layli naar bu texit la woon nag boo xam ne moom wan ko ne ko daal loolu duma ci fekk man fanaa ne julli guddi duma ci fekk naar boobu sëriñ bi mas na ko booleeg sëñ man dum ko ne ko na nga ko ganale te lépp loo xam ne bu ma la gën ci woon da nga ma ko defal na nga ko defal ba ñu demee sëñ man dum ne ko kon nag lépp mu ngi aju ci yow lu ne daal noo ko waxee rek danaa ko ne defe naar bi ne ko kon nag li jiitu ci li ñu may defal mooy seen néeg bu mag bii nga ma dalal per yi moom na nga ko daal di baddi mu dem ñu daal di dindi per yi ba mu defub yéen mu ne ko lal yi yëpp it génne leen te lal fi ay tappi mu daal di def noonu génne lal yi wut jënd lu ay mbàjj yi yëpp yooyu leen lal fi def ci lat koloñ wuti ngegenaay lu ko naar bi wax rek mu defal ko lakke xar togg baxal warga wi nag moom ab jóor la ko defal rek ci néeg bi ak sukkar si moom itam mu nekk fa ba lam fa bëgg a nekk mu delluwaat sëriñ Sohaybu bu nett li na keroog it wax ne ci gànnaar dafa am bis ñu nekk ci foofu sëriñ bi ne nga xam ne kër gi sàkket bu wér daal mënu fi am noonu nu ko waxee woon bu jëkk nee na ñu jekk ba yàgg ñu seen benn naar xamuñu daa tëb xamuñu daa daddi xamuñu daa jéggi daal jekki-jekki gis ko rek mu ak ci biir kër gi di ca paxee ci dallam ba dugg si ci biir waaye naar bi gën a réew soli daldi ci biir kër gi daldi jàpp dóoru ba ñu yoxoo nag sëriñ bi ne bëri te xam ne génn fekk ko mu taxaw sëriñ bi ne ana ci ko dóor kenn ñemeetul ne mën a mu wax kenn newul mën a mu ne leen ki ko dóor de bu ñëwul balu ko ak duubal ko ba mu bal ko man mii duma ko mën a tee dem sawara bi mu ko defee nag ki ko dóoroon daal di jàq daal di jóg ne ko wax dëgg yàlla day mbàkke mën a mu ne ko li ma la wax rek dalal di dem tuubal ko waa ji daal di dem tuubal ko fekk sëriñ bi wax na leen ne leen ndax mu ngi bokk ci ñi nga xam ne ku yëkkati seen si diitu jë kenn mënulaa tee dem sawara ndax ñooy ñi ñuy wax ay al abdal sëriñ bi wax leen ne leen kooku ci la bokk bi nga xamee ne taalibe bi dikk na nag di sukk di tàllal loxoom ak tuub di wax naar bi ne sëriñ bi kii li muy def nii sëriñ bi ne ko dalay jéggalu de dóor yim la dóoroon naar bi ne ko kooku du dara man rus naa yawmal qiyaamati kenn ku bokk ci ummatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di tabbi sawara ngir man loolu jomb naa ko sëñ bi ne ko ne waa ji taalibe bi kon nag xam nga ni lii ma la doon wax ak nii ku mel nii dara jarul di tàngalu xolam li ci nekk nag mooy li ma leen di digal moo di képp koo xamante ni bii ne yàlla mayu la ngay xam ku bokk ci ñii li ngay def mooy foo toll na nga lamboo ay teggin moom boo ko defee da nga mën a mucc ci lu bari nettali na fa it keroog xisatu Abdullahi Salim ak tawatam ja Abdullahi Salim ci woykati naar yi yu mag yi nga xam ne ñu gënoon di woy sëriñ bi ci gën a ràññiku ci la bokk Abdullahi Salim moomu suñ sababoo mooy jamono yi ñu jëbbali ci sëriñ bi boobu bëreegul naar yu doon murit
ci ñu jëkk jébbalu ci sëriñ bi ca gànnaar la. yàlla dogal mu tawat ji metti biñ dikkee nag yëgal si ko sëriñ bi ne ko sa taalibe bi day moom tawat ji metti na lool ba daal daanaka amatuñ ci yaakaar. sëriñ bi daal di bind benn téere lem ko wax ne buñ demee nañ ko takkal. ba ñu demee takkal ko yàlla dogal mu daal di yuru ci lu gaaw. naar yi nag daal di ne tekki téere bi nañ xotti ko ne dañuy seet ba xam bismillahi laasam bi daal bi sëñ bi jëfandikoo bu mu doon. bi ñu ko tijjee ñu fekk sëriñ bi bind ci min xadimi rasulillah ila marati abdillahi salim an nuxruj anhu. loolu mooy man xaadimu rasul maa bind leetar bii woppi abdullahi salim dalal di génn ci abdullahi salim dem. loolu rek la ci bind nga xam ne lii daal moom kenn xamut lu mu doon. min xadimi rasulillah ila maradi abdillahi salim an nuxruj anhu. sëriñ bi nettaliwaat it ne loolu sëriñ Mat Lamin Gaye sëriñ bi mas na koy binduloo wànneen wu méttee méttee dal ko te sëriñ bi yàkkamti li mu koy binduloo lool. su soññee rek fekk àggugul ba yàgg ma woolu ko mu ñëw mu ne ko sama mbind mi àggugul ba tey mu ne ko maa nga ca de waaye gis nga sama mbir yi nii mel de dara la mënut fi mu ne ko loola ci dal mu ne ko wànneen bi de moom moo mel nii rek mu ne ko waaw teg ci sa loxo te wax ko ne ko yow wànneen wi bàyyil bëti taalibe jàmbur. ngir Lamin Gaye wax ko mu neeti ko ne ko wànneen wi bàyyil bëti taalibe jàmbur mu wax ko mu neeti ko wax ko ne ko wànneen wi bàyyil bëti taalibe jàmbur mu wax ko mu ne ko acca defal dawal di gaaw bind ma te yët ma ko. ba mu àggee rek la tàggoog wànneen su waxee. sëriñ bi nettaleeti it ni soxna Xari Penda wax na ko ne ko ci njaareem bi nga xamee ne sëriñ bi jotadi gi ëpp na ba ëpp ba daanaka kenn mënatu la àgg ci moom te ñi am seeni soxla di ko war a wax ñoom waa kër gi. nee na dafa mujj ne leen ñam yi ma leen liggéey yi ma fiy defloo muy togg yi ku ci amati sa soxla rek ndab yi ñëw bu ngeen ñekkatee ba def ko ci ndab yi rek ku ci ne yéebool yi soxla am mu di ko wax ndab yi danañu ma ko wax. sallaaw sëriñ sooy bu nee na soxna Xari mas na koo jox boolu barkeelu boo xam ne nee na ko sutóor bii de yónni naa ko ci sëñ bi ba tey loolu kenn xamul lu mu doon. soxna Xari Penda moom it lu kii maanu amante ci loo xam ne sëriñ sooy bu nee na duñ fi bàyyi ko te sëriñ Abdou Lahad ne ko seetal fuñ ko war a denc mu woo sëriñ Abibu moom sëriñ sooy bu ñu ànd dem ci armeel yi Touba di seet fuñ denc soxna si dem ci mbokkam yi ñu koy xeetaleel daal ñooñu ñuy seet di seet ba yàgg moom suñ sooy bu mu gis benn armeel ñu bind ci soxna Anta Bale. nee na fi kanamam nag mu gis fi ci wetam daal mu gis fi fu yaatu koo xam ne dafa mel ni béréb xaj na fa. nee na mu woo sëriñ Abibu ne ko tee ngaa seet fii ba xam ndax dana mën a nekk fii. nee na sëriñ Abibu ne ko waaw fii de mel na ni béréb xaj na fi daal di xool armeel bi ñu bind ci turu soxna Anta Bale. nee na sëñ Abibu moos dafa tudd yàlla goo xam ne dafa tiit sax moom sëriñ bi mu ne ko mbaa lii jàmm la mu ne ko waaw dama yéem sëñ Tuubaa rek ndax soxna Anta Bale nii ba mu nekkee njaareem mook soxna Xari Penda bi ñu nekkee fa sëriñ ba dañoo bokkoon benn baraat ñoom ñaar ñu bokk benn néeg bu ñu ne yàlla dogal am lu dox seen diggante ba ak jaamaar loo am ja bi leen sëriñ bi wooyee nag di leen yàdd ne leen yéen ku ne war a dëngoo ba mu def yéen jubóo ngeen war a def ndax yéen seen ñaari kër yi àjjana ya ñoo sësaloo. loolu nag bi mu gisee seen ñaari armeel yi nar a sësaloo nii loolu rek te moom sëñ Abi bu mu déggoon wax jooju addinaam jëpp tukki. sëriñ bi nettali na keroog it xëstatu Abdou Salam Kane chef de canton yu mag yi ci la bokkoon. Abdou Salam Kane moomu dafa amoon lu ko daloon tawat yoo xam ne dafa yàgg ci moom lool fu ne yóbbu na ko fa faju dem na ci sax ba tugal ndax boobu tubaab yi dañoo fonkoon chef de canton yu mag yooyu yóbbu nañ ko ba France doon ko fa faj waaye mënuñu ci dara. yàlla dogal mu tëdd guddi gént gis baayam mu ne ko yow de sa tawat jooju
la dal kenn képp ko mën a faj ci àddina muy Sëriñ Tuuba boo ko siitiwul doo wér moom nag mën na laa faj waaye nag fekk booba chef de canton yi sëriñ bi li mu jubóowul ak tubaab yi tax na ñoom ñëpp kenn koo ci xam ne ñeme nga tubaab bi dégg ne seeti nga sëñ bi njaareem amul mu jaaxle lool yàlla dogal am woote bu ñu woote Ndar nga xam ne ñoom chef de canton yu mag yooyu ñoo ko war a ñu di ko wax conseil colonial ñu war caa teew bañ ca wootee ba mu dem mu ne daal damay jàpp ci yàlla tàggu gouverneur rek tey jaari fi sëñ bi yàlla dogal mu wax ko gouverneur ni ko waaw demal man nga ko fekk di yëlli Manel Fall ñi nga xam ne boobu mi ngi jaareem te bokk ci chef yooyu moom la wax dikkoon na ca daje boobu mu wax ko ne ko kon nag boo demee jiituma njaareem na nga ma yëglul sëriñ bi dégg naa ko naqari gis la nag waaye na nga ko yëgal su ma dikkee fa yow laay jaar nu ànd bi mu ko defee bi yëlli ñëwee wax ko sëriñ bi ne ko buy ñëw rek buy dikk rek na ngeen daal di ànd ñëw bi nga xamee ne Abdou Salaam kan dikk na jaari fa yëlli mi ngi agsi ci mi ngi duggee Ndar saxaar gi mu dugg bi mu ñëwee ba Cees xala taseeg saxaar gi jóge Ndakaaru tey jëm Kawlax mu wàcc goog Ndar bi dugg ci googu ñëw njaareem agsi fa ñetti waxtu ci waxtu yi jëkkoon a xew booba nga xam ne booba waxtu yi nga xam ne moom la mooy waxtu julli yi booba moom moo doon waxtu rajo yi itam ak post nga xam ne daal day mel ne ñetti waxtu yi booba mooy ñeenti waxtu léegi mu jaar kër yëlli toog fa ba julli fa takkusaan ñu àndi fa ñëw ci sëriñ bi mu dikkee yàlla dogal naka ñu ñëw rek fekk buntu ubbiku boo xam ne dañoo seen ñuy dugg fa génn ñu daal di fay jaar far àgg ci sëriñ bi àgg bu jàppandi daal tubaarkàlla bi ñu agsee itam ba nuyoo yelli ne ko gan gi ma la doon wax a ngi nii naka ñu toog sëriñ bi ne ko Abdou Salaam daataa wax dara rek sëriñ bi ne ko yow de sa yëbbante bay jiitu na la fi daal di woolu benn tool bi mu ñëw mu jox ko xaalis ne ko demal ci dëkk ba boo dee nga jëndal ma fa la toll ci xasab ci perkal ak soto la booba ay soto laa ngi fi yu ne dem ci kër gi perkal bi piisi perkal yi lu ne ngi fi waaye daal loolu la santaane joxe xaalis ne nañu dem jënd ci ab xasab ci perkal ak soto la ñu daal di jëndi perkal bi ñu ngi ko waxee woon jënd soto la dikk bi mu dikkee mu daal di tibb suuf ñett suuf def ci perkal bi ñëpp def ci ba na bëgg mu toll ni mu daal di koy laxas daal di koy ñuux ci biir sotala gi ub sotala gi ne ko yóbbul boo demee ba àgg fa nga jëm nga def ko ci am ndox sangoo ko bisub àllarba loolu ngay tawat ci sa bopp da nga tàggoog moom te fekk moom waxu ko ne ko tawat waxu ko lenn waaye ci njëlbéen nga noonu mu ko wax rek sa yóbbante bay jiitu na la bi nga xamee ne yàlla dogal na mu dal di dem fanaan asamaan set mu dal di xëyaat ci saxaar googu demaat ba keet te sefaat day jóge Ndakaaru jëm Ndar mu dal di ciy dugg wuti ñibbi bi mu demee nag ba ci diggante Kees ak Ndar mu fekk nag yor na journalu tubaab mu yor ko di jàng ba yàgg satala gi mu teg ci kanamam mu gisaat ko fàttaliku ñaan gi yëpp di xalaat waaye mu fàtte bisub àllarba bi ko sëñ bi waxoon ne ko ci nga koy sangoo bi muy xalaat loolu fekk saxaar gaa ngi daw xel wu gën a metti nee na am lu tolloog moom ci palanteer bi mel ne lu fëgg ne ko yow kat sëriñ bi àllarba la waxoon ne la bisub àllarba ngay sangoo sa ñaan gi nee na foofu nag mu tiit lool nag di lox dal di sànni journal bi dal di fa baat satala gi téye nga baat ko bu baax a baax wax na ni Abdou Salaam kan moomu faam ay jamono sëriñ bi yebal ay taalibe ñu dem foofu ci Fuuta di fa jënd basang yi laltuy naar yi nga xam ne ay day def ay bant ba noppi ñu di ko ràbbe der sëriñ bi fonkoon na ko lool di ko jëndlu mu gis nag taalibe yi jënd basang yi mu ne leen fu ngeen bàyyi ko ñu ne ko njaareem ñu ko ci fan mu ne leen sëriñ bi moo nu yónni di ñu jëndloo basang yi
Abdou Salaam jënd ci ay basang yu bari jox leen ne leen su ngeen demee joxal leen ma ko te siyaaral ma ko te wax ko ne ko it bëgg naa faa ñëw balaa yàgg. bi ñu dikkee ñu nettali ko sëriñ bi ne loolu baax na mu yabalati leen ba seen dem jotee ñu wuteeti basang yi moo woon nag ka nga xam ne ñoo andi woon yóbbante bu Abdou Salaam kan ba ne leen su ngeen demee nag ni ngeen ko wax ne ko su fekkee ne it keroog woo gi nga xam ne gouverneur bi ñuy wax Merlin woon na ko sëriñ bi Ndakaaru wax ni sëriñ Mbacke Jaxate nee na ko keroog bi sëriñ bi dem maam Cheikh Anta moo luyee saxaar ga fay na ci junni ak ñetti téeméer defe naa wala junni ak fanweer wala junni ak ñetti téeméer ak fanweer junni bi daal tegal na saxaar ga it wagoo première classe am na ci waaye bi nga xamee ne la sëriñ ba santaane mooy nañu wekki toogu ya ñu wekki toogu yëpp lal ca def ci tame suuf su weex tàll def ko ca root ay njaq yoo xam ne daf ne fii muy dem ba muy ñëw ndox mii lay naan waaye du jëfandikoo ndox may nekk Ndakaaru ñu andil ko ci ay daam ak i xalimaam ak i kayitam mu mel ni néeg rek noonu la ca nekk wax na it ne saxaar gi bi nga xamee ne indi nañ sëriñ bi ngir mu dem taalibe yi yëpp dañoo defe woon ne dañ koy yóbbuwaat ni ñu ko defoon ñii tëdd ci raay bi ñi yori doj ñi yori yet taxaw tubaab yi ba nga xam ne dañoo mujj ni leen sëriñ bi kon mi ngi delluwaat ci kër gi wata bi diggeeg saxaar gi ca yoonu Ndakaaru woo ca kanam foofa la mujj noonu la mujj def dañ ko génne ci gaar bi wax ne mi ngi dellu ca kër ga oto bi nag biñ génnee mu réerantal ci biir njaareem xawaat yoonu Ndakaaru ba ca kanam saxaar gi tase fa ak moom taxaw oto bi taxaw ni sëriñ bi wàcc soog a dugg noonu lañ def mu wax ni sëriñ bi nga xamee ne dem na ba mu àggee kër gouverneur toog bi mu fekk ñu teg ko fi dafa daldi fab sotala gi rek sotti ci kaw ba muy walangaan ci karol mu daldi fabaat leneen lal ci kaw toog bi fab kaamil bi mu yoroon teg ci daldi dox tuuti kàbbar julli bi mu jullee bàggal gouverneur bi ne ko waaw lii nga def léegi muy ndox mi nga sotti ci toog bi loo ci jublu mu ne ko alxuraan day lu tedd lu màgg loo xam ne fu set lañ ko war a teg te yéen ngeen di sobe ndax sunu borom moo wax ne innamal mushrikuuna najasun mu ne ko waaw julli gi nga julli fii itam te fii du jàkka du lenn théorie su fii julli lu tax nga di fi julli nee na mu ne ko da ngeen ko defaraay boo xam ni jaamu yàlla rek a fi war te mu wóor ma ne mosu leen ko fay def moo tax man ma def ko nee na mu sokk ne waaw kilifa gu mag gi ci France moo joxe ndigal wax ne nañu la woo ba fii laaj la loo gën a bëgg ñu def ko ñu defal la ko nee na sëriñ bi ne leen loolu day du jar ma di leen ko wax ndax amu leen ko mënu leen ko te ki ko man te am ko defal na ma ko ba noppi nee na mu ne ko kon nag noonu noo ngi lay sant bu baax di la gërëm itam nee na mu ne leen kon da ngeen gërëm ku leen gërëmut waaw nga xam ne loolu daal jataay bi loolu xew na fa ba nga xamee ne ma ngay dellu it yëkkati nañu saaku yi ñuy def xaalis nga xam ne ay takki téeméer lay doon yëkkati ci ab lim wan ko ne ko lii mooy sa xam naa frais de voyage wala sa ration wala yi daaxoo jox daal nit ci lu mel noonu yàlla dogal ki nga xam ne moo doon dox ci diggante ba daal ci ñi àndoon ak sëriñ bi ci njaboot gi daf ko ne dama ne lu yàgg-yàgg lii bu lu ci bokk bu ma topp yoon woowu kër Sàncaam lañ ko dalal Sàncaam nag fekk ba fa sëriñ ba nekkee déggoon na fu mu jaar ak duut sekk bun Muqdaat mi nga xam ne ab interprète la woon moom it ni mu demee woon mooy bi nga xamee ne indi nañu sëriñ bi di ko yóbbu Ndar di ko yóbbu Gànnaar gouverneur bi nga xam ne mooy yoroon mbirum Gànnaar te yor mbirum sëriñ bi foofa
dafay ku tàng daal. yàlla dogal bi nga xamee ne nag bis bu ñu woo sëriñ bi ci noonu ñu ko daa wooye bi nga xam ne moo yoroon mbirum gànnaar te yor mbirum sëriñ bi foofa dafay ku tàng daal. yàlla dogal bi nga xamee ne nag bis bu ñu woo sëriñ bi ci noonu ñu ko daa wooye nag tubaab bi di wax sëñ bi wax ji ñàng-ñàng du sekk di tonni moom di wax sëñ bi luñ mën a dégg. sëriñ bi di tontu lu tàng du sekk di wax tubaab bi luñ mën a dégg fekk sëriñ bi moom waxi tubaab bi da koy xam. mu ne du sekk waaw ba jotaay ba jeexee mu ne ko waaw bi may wax te li may wax di lu tàng nga di ko tonnil tubaab bi li muy wax di lu tàng ndax maa ngi koy xam nga di ma ko tonnil loo ci jublu. nee na mu ne ko dama la bëgg lool te bëggal la jàmm te tubaab yi day saay-saay ma xam ne lii bu ma ni bëgg jàmm rek laa ko defe na rek loolu su ma ko defee nga am jàmm. nee na sëriñ bi ne ko waaw waaye may de li ma la ci fayee mooy kon noonu nga doxi sama digganteeg ay woowu nga foog may danaa ni doxi sa digganteeg ñiy laaj ci bàmmeel. du sekk ne sëriñ bi bind ko mu bind ko jox ko. sang caam nag fekk déggoon na loolu bi sëriñ bi ñu dalalee sëñ bi këram nag sang ñëw ne sëñ bi loolee nga defaloon du sekk laa bëgg nga defal ma ko. sëriñ bi ne ko loola day des ma ko digaloon ci moom yow it bala ma fay jógee liñ ma sant ci yow danaa ko def lu ma yàlla sant ci yow rek ndax moo ma ko santoon ci duudu sekk. bi nga xamee ne sëriñ bi toog na fa bay dem daldi santaane ne mboolem luñ ko fi indiloon ci wurus ak ci xaalis ak ci yére nañ ko dajale. biñ ko dajalee ba lépp yemb moo war sang ne ko fabal loolu lañ ma sant ci yow. sëñ bi nee na la nga xam ne moo fay yéree ay mbubb bi ñu ko seetee mat na 3 barigoy mbubb. la fay wurus itam ci ay takkaay yi ñu fa joxe mat na 40 kilo. xaalis ba itam 40 junni la ca jamono. waaw loolu mooy laaju ci woo gi ko gouverneur Merlin woon ca Ndakaaru. nettali na fa it keroog qissatu Muhsin Diop. sëñ Muhsin Diop ca Ndar ñu bari xam nañ ko. moom nag du woon sax murit defe naa xaadir la woon wala mu doonoon waaye nag ndeyam moom moo doonoon taalib bi bëgg sëriñ bi. Muhsin nag di ko man alxuraan di ko jàngale rafetle ko lool itam. ndeyam nag ne ko bëgg bala ma am lu ma neex daal da nga bindal sëriñ Tuubaa ab kaamil. Muhsin ne ko waaw rek saa yu ko ndeyam soññee rek mu ne ko waaw mujj na sax woon ko mbind muy bind ne ko lii moom laa koy bindal fekk naru ci dara. ba yàgg benn bis Muhsin tëdd guddi gént gis benn xaritam bu faatu woon. Muhsin laaj ko ne ko waaw dañoo wax ne alxuraan ku ko mokkal di su la laaj ma di la laaj nag yow ndax laaj nañ la ci bi nga faatoon di fekk kooko wattoon na alxuraan. kooku ne ko ah waaw loolu de bañ koy wax xanaa alxuraan yi sëñ Tuubaa alxuraan yi ñi yor alxuraan yi sëñ Tuubaa daan moom gis naa duñ leen laaj waaye man ñii de man laaj nañ ma man ci sama bàmmeel. loolu nag dal di tiitloo Muhsin lool bi mu yewwoo nettaliwul kenn gént gi xanaa daal di dem ca kaamil bi mu tàmbali woon di bind te waxoon ndeyam ne ko sëriñ bi laa koy bindal mu daal di mottali kaamil boobee ci nu gaaw a gaaw yi ne la wutul yëndalatul noppalootul ba kaamil bi àgg mu daal di koy foofu andil ko sëñ bi ci njaareem. bi mu dikkee baax si ci sëñ bi ba nuyoog moom waxagut dara sëñ bi da ko ne bala nga maa wax dara nettali ma sa gént ga. Muhsin jaar ak sëñ bi fam jaaroon fa na gént ga demee mu wax ko mu ne ko mbaa amuloo sikk amul lenn looy sikk ci loolu ci ne ci fekk dafa wax ne daf ko ne alxuraan jum doon jurul ju sëñ Tuubaa de du tee ñu laaj kenn fii. bi mu waxee loolu sëñ bi ne ko mbaa amuloo lenn loo ci sikki sàkka mu ne ko ah bis ni ki tey de amatuma ci lenn lu may sikki sàkka. dal di jébbal sëñ bi kaamil bi dal di delloo. yàlla dogal Muhsin bi mu faatoo moom it beneen xaritam boo xam ne xaritu benn bakk na ma gént gis Muhsin moom it di ko laaj ne ko ndax laaj nañ la ci sa biir bàmmeel
nee na Muhsin di ne ko kenn laajuma dara di tàllal loxo yi di ko woon naan ko gis nga sama yaram it rëpput suuf lekku ci dara gis nga ma nii dama ni ñimmu moom lépp rek ci baaxug sëñ Tuubaa loolu it nettali na ko fa keroog. sëriñ bi nettali na fi keroog it diggante sëriñ bi ak sëñ Mbàkke Jaxate wax na ne sëñ Mbàkke Jaxate bi ko baayam di indi ci sëñ bi sëñ Modou Asta Jaxate booba mu ngi sëriñ bi day ñëw njaareem rek ba am fukki fan ak juróom sëñ Modou Asta dikk jóge ci réew ma di siyaare si sëriñ bi fekk sëriñ bi soog a jógee Ceyeen Jolof nga xam ne booba fi ñu jëkkoon a sancal sëriñ bi ci biir dëkk ba foofa la sëñ bi ne kër gu jëkk ga sëñ Mbàkke Jaxate moom kon fukki fan ak juróom la ko sëñ Tuubaa jiitoo njaareem nee na mu ne ko kii moom na nga ko fi bàyyi nee na sëriñ bi daa def buñ jëkkee ba xaaju guddi mu fopp sottala gi jox ko ñu jaar ci biir xur wu lëndëm woowu fii këru njaareem gi nekk léegi sëñ bi da ko yàgg fonk masa jëkk ba diggu guddi day ànd ak sëñ Mbàkke Jaxate jox ko sottala gi ne ko toppal ci man ñu rox ci biir xur yeeg lëndëmaay yeeg dënd yi ba ak si foofu su ko defee mu ne ko fàkkal fii ba mu set ko dee mu buddeet ñax mi ba mu xaw a yaatu sëriñ bi jàpp mu defal ko mu jàpp sëriñ bi julli gi day yàgg ba mujj li sëñ Mbàkke day nelaw fi wetam nee na sëñ Mbàkke nee na ko bon léeg-léeg moo masaa ànd ak moom te sëriñ bi ku ànd ak moom da lay raw ndax dox bi tubaarkàlla day gaaw nee na bu ma masaa raw ba sama bët teg ko ci moom rek léeg-léeg ci guddi gi dafay am ñu may dogale yoo xam ne dañuy doon lu mel ne gone yoo xam ne dañuy gàtt tuut ba noppi seeni sikkim di buubu fi suuf ñu di ma dogale naan ma may na ci xel dimbali nu may na ci sotala gi loon barkeeloo nee na su ko defee duma leen wuyu nee na xam ne xel ne loolu moom ay jinne lañu ndax dañuy gàtt doon ay gone yu tuut ba noppi gàtt te seeni sikkim di buubu fi suuf wax na ne it sëñ Mbàkke Jaxate nee na ko sëñ bi mas na koo woo nee na gaawub diggi weer la mujj a wat sëñ bi nee na gaawub diggi weer boobee bi mu watee sëriñ bi ba noppi fekk sëriñ bi di yëy gura sëriñ bi dafa yàbbi gura ga boole kawar googee mu ko watoon jox ko yàbbiti gura ja ak kawar ga jox ko ne ko haza xayrun laka min ad-dunya wa ma fiha nee na sëñ Mbàkke ne ma ne ko loolu de li may gàttab xam-xam am naa lu ma wóor ci ne loolu am nee na gaaw boobee ab yor la ko woon bañ demee ba takkusaan fekk sëriñ bi noon na ko may naa la fu ma ne nga di ma fa fekk sañ nga yéeg sañ nga fëgg sañ nga ma bett foo amee ci man soxla rek takkusaan googu sëñ Mbàkke war a am lu muy wax ci sëriñ bi dal di koy defee noonu nee na bi mu dikkee bett sëriñ bi mu mel ne ku taxaw ci digg buntu jafandu ci bunt bi di mel ne koo xam ne fa loxo bi di wokk ñi ci bopp bi dafa fekkaat kawaru sëriñ bi sëq bay diriku ci kaw loosi nee na mu tiit lool di lox sëriñ bi ne ko agsi bi mu agsi mu fab loxom teg ci bopp sëñ Mbàkke jàng dara tufli ci ne ko waaw kay loolu it sëñ Mbàkke Jaxate nettali na ko sëñ bi nettali na fi it keroog wax ne séréeru njaareem si foofu sëriñ bi dëkk diggante la jumaa ji kër sëriñ bi ab dédd la woon boo xam ne séréer si dañu fi daa def seeni xiram boo xamee ne cooroon ñëw na rek ba nawet bi bëgg dikk fi la ñuy def seeni yëf dañ fi nekk ab diir fenn fu ne ka fa dàq xiram ñëw ñu bokk fii def yi ñuy def su ko defee yi nar a xew ci at mi yëpp des leen ko fee woon ci jaayeelug yàlla am na góor gu sant Fay goo xam ne wax na ne fii sëriñ Fallu moom sëriñ Fallu doomi sëriñ Sooy bu fii mu dëkk fii ne góor googu foofu la dëkke woon góor googu it moo jur ku ñuy wax Moomi Fay taalibe sëriñ Sooy bi gi tudd Ahmadu Jong denc na ko ci soxnaam la bokk mu ne bàyyi Moomi Fay moom mu it li tax mu tudde Moomi Fay moomi jamono yi Moomi Fay juddoo te jamono ji naqari lool moom sëriñ bi moo wut lëf ci dugub te boobu dugub jafe na lool dimbalee ko bàyyi bi ci ngént li
ba noppi wut tur woowu jox ko Ahmadu Jong ne ko yutal góor ga. Ahmadu moomu it yàlla dogal na moomu ju denc moomi fay moomu fekk sëriñ bi daa bindu ab téere bind ca kaw téere ba moomi natu maanaam won góor gi ne ko nañ ko tuddi soxna moomi joxum Ahmadu Jong nag dugub ji ak téere bi ñu bind tur wi mu yët góor ga ba kooku ñu tuddee ko ba màgg sëriñ bi far ko mayaat. góor googu nag mi ngi dëkkoon ci séréeri njaarim yooyu fa la newoon ci waa séréer bi yooyu féetee kër sëñ Bay Saar. sëñ sooy bu nee na kooku góor googu moo ko doon nettali lii ne ko ci maamam lañ daan nettali yi ñoom ñëpp xam nañ ko. wax ne am na bis ñu def foofu yi ñuy def ci dëdd boobu ci njaareem muy kër sëriñ bi ak mujj di jumaa ji def yi ñuy def nee na biñ àggalee kenn ku ne di nettali li mu gis benn séréer bi ne man de dañu li ma gis mooy damaa gis lu mel ne jaan joo xam ne day tàmbalee ci sow wuti penku bu ñëwee ba toll fii wër mel ne lu jëm Saalum te gudd lool di yooxu te buy yooxu saxaar di génne ci gémmiñ gi maanaam loolu mooy raayu saxaar boobu ak saxaar gi ciy jaar kon kooku moom la gisoon. ki ci desit ne man de li ma fi gis mooy dama fee gis ak tabax gu gudd goo xam ne rëyaay bi guddaay bi yéemu na. bis bu ne nag ay mbooloo di dugg ci biir danañ ci dugg lu mat juróomi yoon bu ñu ñëw dañuy yor lu mel ne taxaween di raxas seeni tànk bu ko defee ñu dugg ci biir di deyaate ba yàgg ñu génn ku ne dem bu yàggatee ñu ñëwati ba muy juróomi yoon ci bis bi nga xam ne kon kooku moom it jumaa ji ak julli gi nit ñuy julli ak sottale yi ñuy jàppee loolu la gisoon. kenn ki it ne man de dama fee gis lu mel ni sëriñ goo xam ne daal moom doy na waar te itam dafa mel ne fu waay nekk rek loo am da nga koy roñ di ko yëpp nit ñaa ngi mel ne xorondoom daal fu ne rek defuk saaw di ñëw loo ñu yanu naan doñ di ñëw di ko sipil te it li ma ci jaaxal bi mu dikkee ñi doon tuddee ay sëriñ ñoo doon ay taalibeem ñoom kooku nag moom moo ci gën a gis mbir mi moom kooku moom sëñ bi dëgg la gis moom waaw loolu it nettali na ko. wax na ne góor googu di bàyyi moom fayit ba nga xamee ne moom jébbalu na ci sëriñ bi dafa dem ci garab goo xam ne dañ ko daa wattandiku lool def ko seeni xamb ak seeni xiram yàlla dogal garab gi daal matt mu neex matt lool mu ne garab gi daal tey danaa ko taxan yut sëñ Tuubaa léegi bi mu ko waxee seen waa kër ñëpp dañuy ñëw di ko seetaan ne rek tey ñu gis moom day dee moom waaye nee na mu laxasaayu rek dal di yéeg daal di tàmbalee gor garab gi nee na bi mu dóoree si nit ñi jëkk bi dafa dégg lu yooxu ca kaw ñëpp dégg yooxu yi ma ne ko saytaane rek nga doo garab gi da ngaa taxaw ci wetu garab gi di yooxu waaye man faaliwuma la di gor rek nee na muy yooxu muy gor ba yàgg yooxu gi gën a suufe muy gor yooxu gi gën a suufe muy gor ba déggatuñ dara garab gi ni jirim mu tagg ko fejarte ko defar ko ba mu mel ne mattum jalamaan mi sëñ bi daa kii mu taxan yut sëñ Tuubaa dara dalu ko. nettil na fa it ne jumaay Tuubaa ji bi nga xamee ne ñu ngi koy tàmbali sëñ Mbàkke Buso moom sëriñ bi daf ko wax ne ko yow la ma la sédd mooy fexeel ba na jublu xibla. wax na ne sëñ Mbàkke sonn na ci lool wax na ne sax dem gi mu demoon Makka wóorli ko fa xam-xamu biddiwam boobu rek ba gën a mën a natt jumaay Tuubaa ji loolu la ci jubloon. wax na fa itam ne sëriñ Asan Njaay dafa am bis muy jàpp waxtu timis ci këram ba yàgg mu jekki-jekki fekk loolu yàgg na nee na mu jekki-jekki ne waa kër gi ci sëñ Tuubaa daal lu mu wax rek des na ko gis daf maa xamaloon ne ma yokkat Asan bala ngaa génn àddina lu picc yi wax lu njanaaw yi wax da nga ko xam te fi mu tollukat mboolem lu picc yeeg njanaaw yi di wax maa ngi koy xam patax yii fekk ñaari pitax a ngi nekk ci kanamam mu ne leen pitax yi kat fii ne li ñuy kuug ji ñuy wax menn mi dane morom mi fu nuy fanaani tey mu ne ko xanaa garab gee ñuy jànge alxuraan nan fa fanaani fi ñu koy waxee ñaari pitax yi naaw jawale garab googee tong fa it
taalibu sëriñ Aliou Diouf Lambaye boo xam ne dafa mas a ànd ak sëriñ Aliou Diouf dikk itam ne sëriñ Assane Ndiaye dafa am bis muy jàpp waxtu timis ci këram ba yàgg mu jékki-jékki fekk loolu yàgg na nee na mu jékki-jékki ne waa kër gi ci sëñ Tuubaa daal lu mu wax rek des na ko gis daf maa xamaloon ne ma yow kat Assane bala ngaa génn àddina lu picc yi wax lu njanaaw yi wax da nga ko xam te fi mu toll kat mboolem lu picc yi ak njanaaw yi di wax maa ngi koy xam pitax yii fekk ñaari pitaxam yi nekk ci kanamam mu ne leen pitax yi kat fii ne li ñuy kuug ji ñuy wax menn mi dane morom mi fu nuy fanaani tey mu ne ko xanaa garab gee ñuy jànge alxuraan nan fa fanaani fi ñu koy waxee ñaari pitax yi naaw jawale garab googee tong fa nettali na fa it taalibu sëriñ Aliou Diouf Lambaye boo xam ne dafa mas a ànd ak sëriñ Aliou Diouf dikk ci sëñ bi siyaare si nee na fekk na ca Lambaye këram ma nga fa wut wanag woo xam ne dafa wut ak xabbu def ca ndox wut kum def am pep di xontu ay picc yoo xam ne dañuy ñëw di fa tong di fa naan ak a lekk ci dugub bi bi muy ñëw nag mu batale waa këram ne leen lu yàgg ndox mi bu mu fi ñàkk mukk ak dugub ji na ngeen di duyaat fii di fi indi yi dugub nee na bi ñu ñëwee sëriñ bi téy leen fi lu yàgg loo xam ne yàgg na lool xam naa waa kër gi ñoom fàtte nañ loolu seen xel génn nañ nee na ñu toog ba yàgg benn baaxoñ jékki-jékki sab ne xaax nee na mu ne baaxoñ bi de nee na ma sa waa kër ñi di ba nga fa jógee lañ bàyyi la nga leen santoon picc yaa ngay jaaxle lool di sab amatuñu lu ñu lekk amatuñu lu ñu naan nee na mu dal di bañ delloo mu fekk na mu ko waxe woon rek noonu mu deme na nee na ñu toogati ba yàgg foofa ci réew ma baaxoñ ba jekki-jekki sabati nam defoon sab nee na mu dal di tudd yàlla ca kaw dal di daanu fi suuf mel na lu yurub jël di fëliñ ba yàgg mu teg njëram di wéy naan ce baaxoñ bi bu ngeen xamoon li mu wax du ngeen talatee lekk du ngeen talatee naan te dina tukki na te diir bu gàtt da ngeen dégg xew-xew boo xam ne da ngeen xam ne lii ma leen wax dëgg la nee na diir bu gàtt lañ ci teg ñu daal di yëg xew-xew dikk gi sëriñ bi dikk Touba dikku sëriñ bi Touba it sëriñ bi nettali na ci wax na ne dafa am bis sëriñ bi yónnee si ci sëriñ Amsatu Jaxate ne ko la ko wuy si njaareem te gone yi ñoom ca mën a àndal mu ànd ak ñoom ñëw muy moom ak sëriñ Sohaybu ak sëriñ Saaliwu ak sëriñ Abdou Lahad nee na fekk sëriñ Abdou Lahad moom yoon wi sëriñ Amsatu mujj njaareem moom la àndal nee na sëriñ Amsatu ne kon yéen ñaari ñi nga xam ne yéen a fa gën a gëj kon yéen lay yóbbu nee na moo waral mu ànd ak ñoom ñaar bi ñu agsee nee na ñu ngi fi gonte ajjuma fanaani ndaam xëye ndaam dox ba Mbàkke xëye Mbàkke duggooto ak si njaareem ci gaaw bi nee na gaaw boobu bi ñëwee yëgal nañ ko sëriñ bi ci guddi ba mu ñëwee fi jigéen ñi di jànge mu ubbi palanteer bi déglu njàng mi ndax da ko daa baaxoo def léeg-léeg mu dem fab dara yët leen léeg-léeg mu dem dikk boobee mu ñëwee di déglu njàng mi nag biñ daataa jàng ci lañ ko yëgale ne ko sëriñ Amsatu dikk naa ànd ak gone yi mën na leen waa baax na nañu toog dana leen woo yàlla dogal ñuy jàng di jàng ba yàgg mu jóg ne bërit ñi di ko séen mu dem ñu defee ne day dikkaat ci nit yi ñoom boobee lañ ko mujj gis ci guddi ga it ba ñu toogee ba naka ñoo xam ne nag sëriñ bi du leen woo sëriñ Amsatu dem na nuyu ji sëriñ Modou Moustapha ci këram ci njaareem nee na gaaw boobu fekk na sëriñ bi ubbi lu yàgg dikkatul ci jàkka ji ba gaaw boobu nag ñu xëy di yéene di wax ne sëriñ bi nee na ñëpp julli si takkusaan muy takkusaanu gaaw boobu nga xam ne daal nee na mbooloo ma fa daje daal mën a toll mu si su ko gis tubaab yi sax dañoo tëj seeni bitik ñëw ak naari béeru di jàpp ci seeni gone ak seeni doom ak seeni mbindaan ak yëpp rek ndax rëg-rëg gi ne daal ñu ngi ñëw seetaan ci fii li fi xew lu mu doon
bi nga xamee ne sëriñ bi julli na takkusaan ba noppi ca gaaw ba fekk na nag mujj gi yëpp sëriñ Mat Lamin Jóob moom la taxool nee na bi nga xamee ne loolu am na sëriñ bi ne sëñ Mat Lamin jàngal tàmbaleel ci suuratul baqarati ci njëlbeen bi nee na sëñ Mat Lamin tàmbaleel ci alif laam miim ba ci ulaayika ala hudan min rabbihim wa ulaayika humul muflihun nee na sëriñ bi ne ko taxawal mu taxaw mu ne ko atib jullit ñaangoo jàllal nee na mu tàmbalee te inna allazina kafaru sawaun alayhim wa ansartahum ba ci wala hum asabun azim mu ne ko taxawal mu taxaw mu ne ko atib yéefar yaangoo jàllal ne ko jàllal mu jàll wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin ba ci walaw shaa allahu la zahaba bi sam'ihim wa absarihim wa inna allaha ala kulli shay'in qadir mu ne ko taxawal mu taxaw mu ne ko atteb naafiq yaa mu noonu ñett ñooñu rekk fi ne jullit bi yéefar bi naafiq bi foofee la tàmbalee waxtaanam woowee ñuy wax selewut di wax di tomb di leeral di wax di tomb di leeral ba ñu noddu timis mu jóg julli ji ba mu jullee ñu defe ne delluwaat na ci kër ga waaye biñ noddeegee lañ daal di séenati ndekete diggante timis ak gee ci biir jàkka ji la ko nekk ci mihrabam yooyu muy kon jiite na gaaw boobu julli geega julli geegoogee nag la mujj jiite si ci jàkka ji di jullee ci biir kër ga sëñ Mat Lamin ne sëriñ bi nee na sëñ Mat Lamin nee na ko diggante boobu bépp nag muy def rek na ko fu ma toll rek bu waxtu wi jotee liqaamal léeg-léeg mu yëngutu mu ne ko kooku Mat Lamin mu ne ko waaw mu ne ko waxtu wi dafa jot mu ne ko waaw mu ne ko liqaamal bu ko defee mu liqaam ci bitti fi mu toll bu biyee mu ne ko aksil ci biir mu aksil mu liqaam noonu lañ toppoo ba ci fajaru altine ji julli na ko tisbaarug altine nag la ñëw biñ noddee nuyoo déggul dara mu liqaam déggul dara foofa nag mu tàmbali faa jaaxle ba ca talaata ji ca ngoon it ba tey rek àll ne ca ndaw bu soog a jaaxle nag lool nag soog a dikk ci sëñ Modou fekk sëñ Modou moom itam ma nga kër sëñ Balla Coro mu daal di koy xamal ne ko rek kër gi daal mat naa seet si fi mu ne ñu soog faa àndi nag dikk bi ñu dikkee rek yem nag ci xew-xew bi mu loolu nekk talaata ci guddi ci ngoon ba mu ko defee mu ne ko kon nag taxawal nekk di ko toppatoo ma ñëw yëgale ko commandant ndax commandant war ko yëg ba mu demee wax ko it kooku ne ko loolu daal lu ngeen ci bëgg nag ñu ko xanaa yóbbu rek Touba leen loolu nag man duma ko sañ xanaa nga xam ne mboolem la fay alal dañ koy dajale indi yut ma garanti ma ko ndax sama dàq xaj na ci su ma defee loolu sama lu ne xaj na ci te it ku bari woon histoire la it fokk nag danaa dem ba tiim ko ba xam ne lii lu wér la ma soog ko wax ñu nangul ko loola mu dikkal boppam ba tiim ko dajale xaalis bi teg ci loxoom ñu soog a foofu sëriñ bi indi Touba toppatoo ko li nga xam ne rek ni la amee woon ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fajarug àllarba gi ci la ñu noppi ni ki nga xam ne yonante bi dañ caa nekk ba jigéenal des ci ñu noddu fajar ñu bàyyi dem noddu julli dikkaat àggale moom it noonu lañ ko def la ko teewe woon it Abdourahmane Tandari yi sëñ Mat Lamin Jóob sëñ Mandumbe sëñ Ibra Faati waaw ak lim daal ñam ci limoon ñenn ñi dama leen a fàtte xaalis boobu bi nga xamee ne yóbbu nañ ko commandant mu njaareem bi def leen ne ndax wàññi ngeen ko ñu ne déedéet ñu ne leen ndax peese ngeen ko ñu ne déedéet ñu ne leen ndax tëj ngeen ko mu ne déedéet muy juróom-ñaari gaal yoo xam ne gaal yi yooyu mel ne pañe lay doon yoo xam ne moom ay dollar lañ feesal dell moom
ak yeneen gaal yu mag yoo xam ne moom it ab xaalis la fees boo xam ne dañ ko ci bés biñ ko ci biñ koy ubb ñaari dañoo dénkaliku mbooloo dénkaliku di bés mu soog a nangoo ubbu noonu la toll waaw moom it nettali na ci loolu keroog